li tax ma taamu te mu njaaloo dama gis benn organisation bi publier ne dafa maye 17 millions préservatifs 17 millions population Sénégal rek daanaka 16 millions la ñoom ñu maye 17 millions préservatifs pour ñi jëfandikoo jumtukaay yooyu loolu xam ngeen caaxaankat yee ko moom mas naa dégg benn mbokk mu ne noo ko am soxla mën na ko jëfandikoo ma ne ko boo leen doon compter de mutuñu 1 pour 1000 mais caaxaankat yi ñoo soxla di jëfandikoo ay kawas yoo xam ne boo ko solee nee nañu boo njaalowee doo feebar nee nañu te loolu du dëgg dañuy wax rek képp kuy njaaloo amatoo benn sécurité lépp lu tege woon ci yow ci kaaraange teggeeku ne imaanu billaah bi ci boppam yonent bi ne dañ koy yëkkati imaan bi ci boppam dañu koy yëkkati dara dootu la jege parce que mooy yàlla gi ngay mooy yàlla dara attulu kooku ban sécurité moo fay taxaw moo tax ñaataa njaaloo mu ëmb kenn xamul ñenn ñaa ngay planning jumtukaay yooyu ñuy jëfandikoo ñenn ñi ne mën na la aar ci feebar ñi ne mën na la aar ci ëmb te benn du ci kaaraange loolu nax na jeunes yu bare ba nga xam ne njaaloo léegi dafa banaal ba kenn xamul foo koy waxee néew na xale bu am ñaar fukki at te fekk xamul sëy te fekk moom tamit nekkul ci néegu sëy encore gis ngeen téléfilm bi wax nañ ko bii passé li mu doon jàngale bëgg tëdd jigéen ne ko ñaata at nga am mu ne ko am naa 22 ans mais bi may am 18 ans fekk na man xam naa góor ba pare loolu mooy banaliser njaaloo daal la ko ñëpp di def te nee na lu bon la yonent yàlla Muhammad nee na ittaqu zina fa inna fihi 6 xisaal nee na moytu leen njaaloo juróom benn yëf a ngi ci benn baaxu ci nee na ñett yi di nga ko gis fii ci àddina yeneen ñett yi ci des boo deewee di nga ko gis nee na ñett yi nga daje ci àddina li ci njëkk mooy njaaloo dafay dindi leeru jullit njaaloo day couper leeru jullit ci xar kanamam ndax loolu njaaloo jar na bànneexu juróomi minute ñu couper sa leeru ngëm kenn du gisati ci sa xar kanam leeru jullit ñaareel bi ci des mu ne njaaloo dafay gàttal dund day gàttal fan nee na ab njaalookat du gudd fan xanaa mu tuub ab njaalookat du gudd fan bu dee woon ci âge u 70 ans mënoon na dund 90 ans njaalookat du gudd fan ñetteel bi ci des nee na njaaloo day waral ndóol maanaam day waral ñàkk danay tax nit di wut ba sonn mu te ticc dana taxit nit yuutu lu mu waroon a jot mu bare lool te du ko jote noonu waaw léegi njaaloo bu dee day daaneel économie njaareel day waral fan wu gàtt njaaloo day dindi leer te lii nee na fii ci àddina la leen ko yàlla di wan lii lan mooy njëriñam ba nit ñi xiirta lu jëm ci nee na ñett yi ci des nag mooy suxtullah maanaam kànjub yàlla njéppiteeb yàlla ci sa kaw yàlla da lay jéppi parce que day xam ne yow amoo benn orma ci sa bopp kon mënoo am orma ci yàlla ndax li ngay xët ndigalam di jëfandikoo sa awra foo xam ne sant la beneen bi ci des mooy suul xisaab da ngay am règle bu ñaaw bu metti règle bu sévère la te xam ngeen nag ku yàlla règle dëgg-dëgg nga daam xataa yonti yàlla Muhammad nee na bu ma yàlla toppoon ci détail sax du ma jàll te nee na ab njaaloo ko yàlla du ko bàyyil détail règle bu saf lay am bu metti bu ñetteel bi nee na mbugalu safara nee na kenn du tere ñu duma ko ci safara parce que daañu ko raxas ñett yooyu nee na après dee la yeneen ñett yu jiitu avant dee la waaw léegi yii ban la ci doomu aadama war a wecceeg bànneexu juróomi minute bu dee mët na ko dara jaru bu ko defee nee na njaaloo ngi noonu lu bon la nee na bareel ñaawteef yu mel noonu di njaaloo ak lu ko nuru nee na danay tax suñu borom di wàcce ay feebar ak i balaa yoo xam ne mësuñu ko woon xam ci suñu dund te loolu corona war nañu ko woon feebar bu ñëw ñu ne gënoon yaakaar ci xam-xam docteur yi na xamuñ ca dara
feebar bi loo xam ci moom tey bu subaa mu walla lu la jaaxal waaye nana nattu fan lañu toll ci caay-caay moo tax bu ñuy wax xeexu mbas mi te waxaale wu ñu tuub nga xam ne ñun du ñu nit médecins yi mënuñu dara ci feebar bu ñu tuubul dellu ci yàlla li nu bëgg duñu ko am mukk day nekk fitna ci ñun dana dem ba jógee fi sax bàyyi fi fitna gi des fi su ko defee nee na junj naa ko ci biir wax léegi yonent nee na njaalookat sàcckat waxtu wa ñu koy def yàlla day yëkkati seen iman dootul des ci ñoom waaye léegi yow circonstance yooyu boo ci deewee nag fekk deseetuloo ngëm nee na amul bàkkaar bu gën a rëy ci àddina toq man yu ku góor dugg ci kanamu jigéen bu ko lewul waaw moo xam jigéen ba nit la wala bàyyi ma la na nekk kanamu jigéen rek jigéenu bàyyi ma wala jigéenu nit a ci yam nee na toq man yu góor bu dugg ci kanamu jigéen bu ko lewul ginnaaw bokkaale yàlla amul bàkkaar bu ko féete kaw amul bokkaale donc ko féete kaw moo tax bi nga gisee centre bi ñuy waaj a tabax fii Géejawaay nga xam ne nee na dañuy jël sperme ku góor boo mënul am doom wala ku jigéen bu mënul ëmb ñu dajale ko mën nañ la joxal beneen jigéen mu ëmbal la boo paree ñu delloo la loolu médecine yegg na fa science yegg na ci jël ci góor dara jël ci jabaram dara ñu defal ko beneen jigéen bu mën a ëmb fekk jabaram mënul ëmb mu ëmbal la ko boo paree ñu delloo la ko doom mais loolu daganul sharia def ko xaraamal donte créé waat nañ ay machine sax di ko fa def machine yoo xam ne bu ñu jëlee ndoxu ku góor ki ak ku jigéen ki mën nañ ko dugal ci machine yoo xam ne day produire doom dégg naa sax yetti na Sénégal ñu ngi koy commencé def centre bi ngeen dégg fii ñu koy coow ci Géejawaay biñ fa bëgg a tabax te ngeen dégg seen PCA bi daal di démissionné ci lu mel noonu la bokk waaye donte loolu am na Sénégal sax lu jiitu lii nuy tabax ñu ngi dox te dégg naa produire nañ ci ay nit kat ay nit yoo xam ne machine ay seen ndey moo tax booy gis nit di jëfandikoo yenn yi bu mu la jaaxal de am na nit ñu fi judd ñoo xam ne mi ngi bëgg a mat 10 ans 15 en tout cas dina jege 10 ans pour mu bañ a juum ndax avant 2000 ay vers 2010 avant tuuti ay nit yoo xam ne bi ñu boolee ndoxu góor ak ku jigéen ci machine la ñu leen def ba ñu sotti ku bëgg a adopté doom ci ñoom ngay dem ñu jox la nga dem yow doomu lan nga am beneen bi ci des mooy su ëllëgee góor jigéen ñi mën nañ ci profité parce que France coow bu mel noonu amoon na fa mu dem ba commencé góor jigéen di ànd ba yàgg mu ne daa bëgg a adopté doom bu demee foofu jënd ci doom yooyu ñu jox la doom nga dem waaye mujj na jur fitna boo xam ne dem ba xale yooyu màgg amuñu ndey amuñu baay mais dañu mujj révolté ne nañu leen wax seen yaay ak seen baay ñan la mais nañu leen wan seen yaay ak seen baay di xeex di coow mars def lu nekk ba mu jur fa fitna goo xam ne moo tax nit bu tënkuwul ci ndégul yàlla mënul am solution nee na njaaloo ngi noonu lu bon la nee na ku mu ca fekk nañ ko tuub ndax amul bàkkaar bu ko yées te nee na àq bi gën a rëy ci àq yi mooy nga tëdd njabootu jàmbur nga def naqar ci xolu baayam def naqar ci xolu yaayam teg leen gàcc pinc loolu foo koy layee yowmal xiyam te loolu ñaata ñoo ci jaar nañu sàmmaat njaboot gi ñu xamal leen ne njaaloo lu bon la nee ni iblis bu xëyee ba yónni élément yi pour ñu wutal ko tey ku ñu tarxiis loo nee na ku ci nekk dalay jox mission nga dem bu ngoonee nga ñëw defal ko compte rendu kii naan ko tey fexe naa ba fekk ñaari xarit mu dugg seen diggante bañ taxali ko fexe naa ba ñoom ñaar ni ñu xaritoo woon seen xarit ga tas na mu ne ko wax baax na nag mais des na li ma bëggoon aw ma keneen ñëw ne ko man de tey fexe naa ba nit sàcc mu ne ko baax na mais yow li ma bëggoon defuloo ko kii ne ko man fexe naa ba nit ki faat julli tey mu ne ko waaw baax na waaye li ma bëggoon moom def nga ko defuloo ko kenn ne ko man de tey fexe naa ba am ñaari jullit yu ma njaalooloo mu jóg taxaw ne alhamdulilah rabbil alamin yow nag yow yaa defar journée bi tey ne ko kaay mu ñëw mu tekk ci kaw chaise ba yëkkati mbaxana buur yooyu loolu ngeen di gis ku nekk roi des arènes ñu këppal ko mu ñëw daal di ko këppal ne ko yow yaa defar journée bi tey parce que yaa fexe ba am ku tarxiis ba njaaloo amul bàkkaar bu ko féete kaw ginnaaw bokkaale yàlla ma ne kon daanaka fi ñu toll nii tey dana bare
ay shayatin yu ndaw yoo xam ne dañu ñu leen solal ay mbaxana yu bare nee na ku yàlla nattu nga jël sa loxo teg ci jigéen bu lewul yawmal qiyaam booy ñëw non seulement sa loxo day sem waaye dañu lay jéng ni ñuy def bandi waaw nee na bu la yàlla nattoo ba nga fóon jigéen bu la lewul yawmal qiyaam booy ñëw danoo buub say tuñ tonni ko waaw te léegi loolu la xale yi di fowe même téléfilm yi sax loolu la ñuy fowe dañuy fowe mara day taali lépp lu góor di def ak soxnaam rek dañ koy jaaree ci turu téléfilm yi di ci def loolu te loolu na ci waajur yépp wax ñu xam ne bépp musiba bu ñu dal moo xam fitna la moo xam tiitaange la nañu xam ne ci mooy yàlla yu mel nii la jóge ñaan état bi na def ay sanction ci njaaloo délit la l'islam daf ko def délit soo demee ba def ko ak ku am jabar mu def ko crime mais ñun suñuy loi defu ci dara l'essentiel bu ngeen d'accordé yéen ñaar amul benn daal loolu musiba la te njaaloo day waral lii ma wax waaye léegi imagineel koo xam ne dañu ko ramasse laaj ko 10 000 francs ñu ne ko lu tax takkul masque ñu ne waaw takk masque bi lan lay jëriñ ñu ne parce que moom bu takkul masque danger public la parce que mën na wàll keneen feebar bi mën na ne ci moom te du ko xam mu wàllaale ci keneen loolu moo tax ñu koy freiner mais xanaa xamuñu mooykatu yàlla bi noonu la nekkee danger public def katu bàkkaar moo gën a garaaw virus yi ñuy wax nii du dara bàkkaar la nit war a ragal mais ñun fexe nañ ba nu ragal virus ragal goo xam ne ñeme bàkkaar ñeme goo xam ne te ku dugg safara virus dugalu la ku dugg safara rek bàkkaar la fa dugal mais du virus mukk ñu fexe ba nu ragal virus yi ñeme bàkkaar yi lool te dañu waroon a ragal bàkkaar yi ñeme virus yi ragal yàlla mais contraire bi moo am loolu nag médias yi joué nañ ci bu baax a baax ñoom ñooy xëy di tiital nit ñi teg leen pression ba ñépp ragal goo xam ne dayo boobu yàlla rek ko waroon a am ci doomu aadama waaye tey daanaka nit moo koy am ci yow wala feebar moo koy am ci loolu fab bi ngëm la encore dina la won ne ndekente journaliste yi bu ñu bëggoon nit ñi ragal yàlla mën nañu dox mission boobu kenn gisul feebar bi ak bët kenn mësu ko gis virus bi li coow li di bëri ñi ko ragal ñëpp kenn mësu koo teg bët waaye ñëpp ko ragal xam nga tax nga ragal ko niñ la théoriser affaire bi dañoo fexe ba mu dugg ci sa yuur fexe yooyu bu ñu ko defoon ci bàkkaar ñëpp moytu bàkkaar waaye dañu banaliser bàkkaar fexe ba luñ bëgg nga ragal ko di nga ko ragal dem na ba revue de presse bi léegi buy def revue de presse du tudd ñi wér day tudd ñi feebar ak ñi dee bàyyi ñi wér da leen ko seetlu ëpp na 1 mois su xëyee ne laa ilaha illallah dëkk baa ngi toj léegi tey nit ñi jeex am na ñeenti ñu dee am na juróom-ñaar fukk ñu corona te fi muy waxee loolu am na 90 yu wér waaye du ko tudd parce que nee na foog nga traumatiser nit ñi ñu tiit pour ñu mën a moytu waaw bu la neexee def ko ci feebar amul problème mais def leen ko ci bàkkaar tamit nañu fexe ba nit ñi ragalee bàkkaar noonu di moytoo bàkkaar noonu te bàkkaar a gën a garaaw virus kon ñoom ci kanamu yàlla ëllëg daanu lay mooy yii leen yàlla jox nga xam ne mën nañu agir ci mentalu nit ba soppil ko est-ce que defaloon nañ ci yàlla li mu bëgg loolu daanu ko lay nguur gi lay moom it doole bi mu am fexe ba taxawal nit ñi bousculer leen ba ñu respecté muur gémmiñ par force mu neex la mu naxari la soo ko deful loi bi dal sa kaw nga fay am nañu kàttan boobu yàlla moo leen ko dénk loolu daañu ko lay ñoom est-ce que doole boobu defal nañ ci yàlla li mu bëgg yàlla mi leen ko sant muuru farata la ci jigéenu jullit waaye fexe nañ ba du dara ci réew mi ñàkk koo def sax jàpp nañ ne du danger te yeneen si nee na jigéen bu muuruwul ci biir góor ñu ko lewul danger la mais ñun defuñu ko danger te fexewuñu ñu respecté muuru boobu moo tax nañu góorgóorluwaat ci li ñu yàlla dénk ñu xam ne dañ ñu koy laajaat ku yàlla mën loo mën a def luy jegeel nit ki yàlla def ko soo ko deful bu ëllëgee di nga lay ci kanamu yàlla moyen yi la yàlla joxoon nga mën a fexe ba nit ki jege yàlla te defuloo ko xamal ne di nga ko lay ci kanamu yàlla yal na yàlla suturaal yal na yàlla yërëmal ñu suñuy way jiitu yal na yàlla yëkkatil ñu suñuy way tawat